te képp ku taxaw sama yoon dama lay effacé continuer sama yoon li ma waxoon démb laay waxaat rek. ndax Doudou Sané adversaire bu ñuy effacé la. dégg nga. ndax Doudou Sané adversaire bu ñuy effacé. yàgg nañ ko wax le 20 yàggatul dimanche la bu arbitre sifflé li ma woon def du ma si wàññi dara. mooy ci xeex lay doon wala ci bëri lay doon. dama ne bu arbitre sifflé li ma woon def du ma si wàññi dara mooy j'attaque je cogne et je gagne incha allah rabbi. arbitre da daan sifflé Serigne Ndiaye ñu gis ne sa combat yi mujj dañ ciy seetlu ne parfois di nga yàkkamtee def li nga bëgg a def ba tarxis xaw la ci fekk dal na la sa combat ak Bébé Saloum bi ba jiixi jaaxa am ci ndax yaa ngi sóor loolu ci combat bi nga jëm. non man tarxisuma jiixi sax amu ci de dama daan jël bu rëy bu gaaw man su ma paree li ma def lay def mooy j'attaque je cogne et je gagne. naka la waa Fass di waajee bis bi. Fass yëpp pare nañ di nuyu sama parrain presse la comme di nuyu waa Fass yëpp di la wax dimanche incha allah yàggatul ci kàttanu yàlla mu baax. jërëjëf Modou. kontaan nañ ci yow bu baax a baax docteur Jules macha allah am na solo xam naa ne adversaire bi ñëw dañ lay bàyyi nag léegi nag fi ñu toll nga woo ñi nga bëgg woo rek pour ñu jàppale la ana Perogo. sama papa moom fi ma bu baax a baax. mi si jaam ñëw na. siyaaral ma ko waay. waaw di nuyu waa Marie rek nekk Ndar yëpp nag. vraiment waa suma junni xam nga waa Yaraax yi. suma mbokk papa yi suma rakk papa sama papa bara maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar suma famille. ama seen fay suma mag sumay rakk xam nga suma yaay yàlla xel dafal jàmm. yàlla bàyyi ko ànd ak wér ak wér la. di woo la maire Bamba Fall encore une fois ci combat bi dimanche la xam nga rek maintenant Dakar gars yi dañoo bëgg ñëw esaat. mooy suñu combat di nuyu la maire gën ñaa Arama Mbaye. gën ñaa jàmm salaam waa Gambie yi nag ama seen fay su ma suma papa di yàlla Aziz yàlla defal jàmm di jaaree su ma jaay Cheikh Soumboulou xam nga rek mooy loolu dafa wàññeeku yàlla xare àjjana ak Seydina Mohamed xam nga di nuyu nga xam ne ñoo may jàppale ñëpp suma parrain PS Lokum yàlla defal jàmm xam nga di nuyu Père Aldo baax a baax jàppale si combat bu baax di nuyu waa Médina yëpp encore une fois marier yëpp maa ngi nuyu di leen char di ñaanal jàmm salaam di nuyu sama mbokk séeréer nag sama mbokk séeréer maa ngi woo bu baax a baax ci combat bi dimanche incha allah ñu taxaw ma yàlla dafa ñu dal du rëy daal salaamaaleykum. macha allah kontaan nañ ci yow bu baax a baax mbokk yi ci moment bi ñuy wax la ñuy gis ki nga xamante ni moom mooy ànd ak Siteu yor gàllaajam ñëw yegg si toog ci plateau bi loolu di wane ni kon Siteu macha allah mi ngi ci buntu bi mi ngi dugg si waaye ñu yeggali rek de ñu dem ci ki nga xamante ni moom da ngay dugal Quench Boy ak ki nga xamante ni mooy Mbaye Gouy Gui ñu dem. bisimilah yéeg leen ci kaw nii mbokk yi Siteu yalmin bi yegsi na waaw waaw jaajëf am na solo mbokk yi Siteu mi ngi yegsi na mi ngi installé wu le temps muy installé wu ñu yeggali ak champion yi nga xamante ni ñoom ñoo war a jàkkaarloo Quench Boy Mbaye Gouy Gui aja yow kii moo la fi njëkk yéen ñaa ko fi njëkk ma non nuyoo la garaaw bismillah auzu billahi mina seytaan rajim ñu arrière tuuti kaay leen nii waaw auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim dañuy sant yàlla julli si yonente yi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax di ñaanal suma yaay gudd fan bu ànd ak wér di ko ñaanal suma papa di ko ñaanal képp ko am waajur buy dund di ñaanal tamit képp koo xam ne sa waajur jiitu na la yàlla xaare ka àjjana firsi ak képp ku di ab jullit tëdd si biir suuf yàlla xaare ka àjjana fi taw si ñi si kaso yi yàlla génne leen si jàmm ñi si hôpital yàlla fëgg seen bopp di nuyu waa Bargny di leen nuyuwaat bu baax di nuyu fukki pencee ñaar yi di nuyu képp kuy lébu di nuyu plateau bi yëpp tamit
di nuyu ñaari mbër yi muy Balla Gaye muy Siteu di nuyu mbër yi xam ne ñoo toog nii yëpp muy Serigne Ndiaye muy Jacob Balde muy Gagudo muy Dame Junior président Badou la Siteu di nuyu plateau bi yëpp maa ngi siyaar ñëpp di bëgg ñëpp comprendre macha allah aja waaw Modou maa lay nuyu maa ngi wax ginnaaw ma sant yàlla julli si Yonent bi gërëm sama ñaari waajur maa ngi wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp maa ngi gërëm sama Serigne Sëñ Tafa Diouf borom Boox ak Njaañ ni ko ñaanal yàlla suñu borom yokki leeram taaf ñu ci barkeem maa ngi nuyu sama papa sama xarit Abdou Aziz Ale Ndiaye maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm sama papa Dieye maa ngi koy nuyu bu baax a baax aw ma fayam mention spéciale Abdou Sène Mor Baye Fall sama doomu ndey sama xarit maa ngi koy sant di ko gërëm di gërëm waa Bawal fa ma dëkk Susumaan ak waa Médina 1 ba 45 Fass Colobane Ndakaaru fukki penc ak ñaar maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di bëggee képp kuy bëggee mbay guy gi rek maa lay bëggee comme c'est li ñu li bi ñu fi mujjee am na loo waxoon de di nuyu sama adversaire waaw lan laa waxoon am na loo waxoon mais champion la lamba ñu boole 3 jours des na 3 jours da ngaa changé débat déggoo ma fi mu ne nii wax amatul maa ngi moom ama lu ñu war a def mu gën a yàgg mu gën a changé changé garaawul mais tey dañun ay kilifa dañ nekk ak ay kilifa suñ amee nuñ ñëw suñu yaram tàng ñoom nuñ waxee mun demee dañuy yedd ok nuyu sama papa Bada Dione mais combat bi am na solo waaw kii arbitre souffle rek laa yàkkam Quench waaw tamit di profité tamit di nuyu waa Tivaouane waaw mais kii ne daa yàqante arbitre di nuyu waa Tivaouane di nuyu suma sëriñ suma xarit Moussa Fassi bu sëñ Bay si Abdou di nuyu Viekan di nuyu Imam Ndiaye comprendre di nuyu Imam Ndiaye bul def li Omar c'est bon Modou continue nice di nuyu Imam Ndiaye di nuyu waa daara ji di nuyu Dabax Ndoy comprendre nga di nuyu ki nga xam ne mooy Pam Ndaw waa daara ji daal bu ma waxee yóbbu naa ñëpp comprendre nga di nuyu ki nga xam ne tamit comprendre nga di nuyu ñëpp maa ngi siyaar ñëpp di bëggee ñëpp di nuyu suma adversaire waat bu baax a baax di ko wax ne lu combat bi di gën a dem muy gën a changé incha allah waaw mais fii lan moo fi changé waxoo woon lii mais changé comme naka changé ci communication wala lan yow lamba ñu boole ma ak yow bu dul dara sama grand nga mais lu mën a am bu arbitre sport amul grand frère loolu def ko sa bopp bi bu làmb jàllee sama grand nga mais nii amul grand amul dara lépp lu ma la war a wax dama la koy wax mais ci kàttanu yàlla bu arbitre soufflé yow mënoo jaar fen ba duma la daan sonal sa bopp am nga si droit de waaw man moom maay ñaan ndam di dof-doflu di nii ak nii dara da ngay sonal sa bopp rek arbitre buy soufflé maay dox sa kaw duma la daan la combat bi soxlaaw ma ci conseil nit arbitre na wàcce loxoom rek génn sama diggante yow dañ lay yebba doo bëre en tout cas daal ndam yàllaa ko yor maay gënoo maa xam ne ndam yàllaa ko yor loolu gënoo moo maay ñaan yàlla may ma ndam bu sedda guy mais yow daa am lu tuuti lu ma lay wax lu tuuti mbay guy gi yow xam nga bu baax kan mooy Quench lu leer laa la wax ci làmb ji rek laa la xam xaw yow leneen yow sama doom ci làmb nga nekk di bëre yow sama doom Mouhamed nee na ma papa yow ki ngay bëreel mooy kii nekkoon si stade bi ba ñëru génne ñu koy génne mu bañ waaw loolu yëpp garaawut làmb la dégg nga loolu yëpp garaawut innové yi mais xam nga lan mooy am fulla ak fayda mooy arbitre génn sama diggante yow ay stade bi nga génn nga ñàkk a génn dara man aw ma lu may maayeen sama àdduna te bu arbitre soufflé di nga ci xam dara ba xam ay da ngay génn ak doo génn naar bi wàcc loxoom ba génn sama diggante yow mbay gi lan wéy la wax ni waaw ñëwal yow kii déggoo li ma la kii li muy wax ni yépp du ko jëfee dafa am mbir yoo xam ne signature lañ man tam moom si maa ngi fi kay maa ngi fi maa ngi yow bu la neexee ka ñu signé fii ku arrière barke Seydina Mohamed du ma la meetar bu ma la